أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu nu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan sa borom bool jàmm del si nañu beneen yoon ci seen jataayu Al Bidaaya ki leen ko amal di seen mbokkum taalibe seenu donga Daawda Jaañ ñu ci jàngale Misbaahu Saalik di ko amal alxames ju nekk ak aj ba ju nekk tey di alxames tombé suñu jotaayu ñeent fukk ak ñett mu numéro 43 jàngoon nañu laaju ci wàllu faratay julli jàng sunna ya tey dañoo bëgg a song lu jëm ci wàllu ngëneel yi suñu songee ngëneel yi incha allah am na borom téere ba teg na ca li nga xam dañ koo sib ci julli waaye dañ ko bëgg def rek par étape na julli lu yaatu la tuuti la ci jëlagul tey mooy suñu doon suñu ñetteelu jotaay ci buntab julli waaye nga xam ni julli moom lu yaatu la su ko defee noonu lañ bëgg di ko doxalee rek su ko defee ñu jël par étape su ko defee tey ñoo ngi toll ci ngëneelul julli ci lañ war a ñëw tey ginnaaw nag limaloon nañ la lu jëm ci wàllu farata ak sunna ya kon su ko dañu fàtte mbokk yi nii ñu ngi ci asalul masalik muy jàngale fiq malik su ko defee kon noo ngi woon ci buntu faratay julli ak sunna ya ak ngëneel la tey la ñuy song ngëneel ni ñu ko waxee léegi ndax faratay ak ngëneel ak sunna ya leeral nañu kon tey noo ngi song ngëneel kon borom téere ba nee na wa fadlu arrafu ladal i'rami kazaka taamidun siwal imaami wa fadluha ngëneelal julli day mooy arrafu yëkkati gi ngay yëkkati sa loxo la dal i'raami foo waxtu armal ga waaw kay bi ngay kabbarum armal yëkkati waale say loxo nu tolloo loolee day ci ngëneelul julli la bokk ñenn ñi ne ah kay waaw loolu kay sunna la waaye ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñeenti bërëb a ngi nii yoo xam ne sax nañ ni daana fa yëkkati loxoom nee nañu bokk na ca place boobu mooy kabbar bu armal bu rukkoo bu siggi ci rukkoo ak bu jógee ci ñett maanaam bu jógee jëm ci ñett raak su bàyyee ko ci ñaar jëm ci ñett waaye daal lii ma la wax daal ci mazhabu Malik moom mooy ngëneel wa fadlu raf'al ihram kazaka noonu de ngëneel la de taamidun mooy rabbana wa lakal hamd sant yàlla googi de ci ngëneel julli la bokk wax ge ko kan di wax si wal imaam yi ku dul ilimaan wax ji ko ku dul ilimaan di wax loolee ngëneelul julli la bokk su dee ilimaan nag sib na lu mu wax rabbana wa lakal hamd ci mazhabu al Maliki bokk na si ngëneeli julli te yen ca sopp la bokk ta'miidu maamumin waxuk amiinu ku nu jiite ta'miinu maamumin waxuk amiinu ku nu jiite wa wazzin ak kenn kuy julli kenn jiite wu la suñu waxee wa doolliin man nga ne amiin mutlaqan moo xam lu mu mën a doon julli yaru lam gu biral la ñoo ca xam kaza ndaka noona imaam de wax gëme wax amiin de sopp nañu ko de waaye nag in bi sirri ndeem jullik yaru lay julli wax ñu gu biral gu yelu laa wax amiin nga ne leem rëy na soo ca tombeek amiin malaaka ya ñu jéggal la say bàkkaar kon dee ko wax mu mottale bay ba nutqan ci ak tudd da ko mottale bayit bi kon mi ngi noonu ñu wéy wa yaqtara bi israaril imaami tarta'i wa fi ruku'i wa sujudi sab'i waqara jàngal yow maamoom bi israarin ci bi israari imaami ci bu sa ilimaan di yaru da ngay jàng bu sa ilimaan di jàng la da ngay yaru buy biral kon bul jàng ci ngiru Maalik kon su dee yelu jàngal su rukkoo te parego la ngay jàng rukkoo la ànd ak moom soo ko defee day tartaay da nga bénéfice waaw bu dem rukkoo lu ma ciy def wa fi rukkoo wa sujudi sabbi sabal yàlla fi rukkoo ci boo rukkoo wa sujudi ak boo sujudee lu ma koy wax boo rukkoo da nga wax subhaana rabbikal azim wa bi amdihi yetti yoon baax na moom lañ ci sopp mën na ko yées mën na ko ëpp waaye nag loolee lañ sopp mi ngi noonu loolee ngoy ngiru imaamu Malik boo sujjee da nga wax subhaana rabbikal aala moom itam ñetti yoon baax na mën na ko yées mën na ko ëpp waaye ñetti yaay sunna
waaye nga bàyyi xel ni soo sujjóotee jege nga sa borom de aqrabu maa yakuunu al abdu min rabbihi wa huwa saajid de kon foofee ngay gën a jege sa borom de kon man ngaa ñaan bépp aaja boo am wax na ni sax ba ca xorom soo maa ngi sa kër sa bal ne mën koo ñaan ndax loola mooy yoonu gaañu baax ñi waraw daal la sax danga wax ni danga koy dees koy ñaanaale waaye lii ngi réew sëriñ bi moom dañ ca gis yu mel noonu bokk na ca nga ne la watuulu na ngay guddal njàng ma fi suxin ci jullik sa wa suxrin ak jullik tisbaar abadan faw jullik suba ak tisbaar sopp nañu nga guddal la nga cay jàng da ngay jàng li ñuy tudde tiwaalul mufassal mi ngi tàmbaree sootu Hujuraat ba ca sootu Abas wax nañ loolu de wa fil isaa yi wasit na nga gàttal na nga digg doomu wasit na nga digg doomu wa fil isaa yi julli gee kon tàmbaleel lu mel ni waduwaa jëm suuf kon xasri gàttalal maa daal la mën a tuddal lan la tuddagul takkusaan ak timis la tuddagul kon nee na loolu na nga ko gàttal mi ngi noonu na nga ci jàngalal li ñuy tudde xisaarun fasal tuuratul wadduhaa la tàmbalee ba ca suuf man naa la ko inaa anzalnaahu yu ni demee ok mi ngi noonu waaye nag fii moom ci wàllu guddal géeg yooyu wax dëgg moom maanaam bëgguñu ngay xër de maanaam di taaw yi rek muy dem yopp maanaam kàddu gat neex lool xam nga am na ñu lay jiital ñoo xam ne seen kàddu day neex doo bëgg mu bàyyi nga xam ni dañuy taaw yi rek rawat naa jumale léegi naaj dang jar imam di taaw yi rek muy wéy léegi nag gàttal rek yi baax nag kon bu dee ilimaan moom lu ñu bëgg muy gàttal wax dëgg teewut nag am nañu neex baat lool nag ba fekkee day jiite ñoo xam ne moom wax dëgg moom bëgg nañu guddal ga ndax baat bu neex ba nga xam bu tàmbalee te bëgg mu bàyyi loola moom buñ ko atténé sawa kooku moom amul problème mi ngi noonu kon noonu lañ ci taamu daal kon bu dee ilimaan la dañu bëgg muy digg dóomu ndax ñi muy jiite wax dëgg ñu ci bari tolloowuñu kattan nag yu demee noonu kon nag rawate nag ku baatam neexoon nag moom yamal da cay gën kon su fekkente ni ñi ngay jiite xam nañ ni si guddal amul problème guddalal mën ngaa guddal waaye nag bul génn waxtu wi de kon bul génn waxtu wi waaw kay mi ngoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni imaam suy jiite na bàyyi xel ñi nekk ci ginnaawam am na ci ñoo xam ne ñu doyadi lan am na ñoo xam boroomi xaajo lañu am na ci ñoo xam ay xale lañu yenn saa yi sax wax ne daana bëgg a guddal digg xale buy jooy ci ginnaaw mooy fal kooku nag daa amoon yërmande lool te amoon jullit ñi lool mi ngi noonu kon loolee mooy wa qassir maa ada na nga gàttal lu bokkut ak li ma la tuddaloon te li mu tuddagul mooy tàkkusaan ngeeg timis ki na nga ko gàttal mi ngi noonu bokk na ci ngëneelul julli wa rakaatal ula anil ura atil guddalal rakaatal guula raka bu njëkk ba anil uxra wolif bu mujj ba bu njëkk ba la wax ni na gën a gudd bu mujj ba loolee de sopp nañ ko julli wa fil julusayni aqiru xatmutil wa fil julusayni ñaari toogaay da la wax ci ñaari toogaayee day toog bu njëkk ba ak bu ñaareel ba al aqir bu mujj ba xatmutil nañ ko guddal daa bëgg bu gudd ba bu maanaam deuxième taaye gën a gudd première taaye loolu la bëgg a wax de njeexale ko mu kabbiran inda furu'i muttasil waa des na ñaari bërit kay bi maanaam bokk na ci ngëneelal julli booy sóobu ci bépp ponk ci ponk jullit yi ci julli yi nga kàbbar jamono yi ngay sóobu na nga kàbbar dinaa ci ñëw gën koo leeral loolu ngëneel la loolu mooy mu kabbiran muy mbir muy aji kàbbar boo xam muttasil da nga koy jokkale ànd suru'i ca waxtu ba ngay sóobu ci bépp ponk ila ministatayni ata yastaqil lu may da ngay jóg bàyyi ko ñaara kooku day bëgguñ mu jëkk ci kabar na bàyyi ba taxaw tem ba taxaw jon door a kabar mooy ata yastaqil na nga dem ba beddi ko ba taxaw jon door a kabar loolu di la bëgg a wax bay di neex la nag peut-être rek ne qunutuna bi lafzil masmu'i bi subi'i sirran sabiqa ruku'i qunutuna sunu qunut day
ngir imam Malik gis nga ko al qunut baatu qunut ci làkku arab bari na luy firi lool wala sal qunut adut maaniya daxut tajit akay ba ca fa bayit ya daano maanaam yooyu mooy bayit daal waaye li mu bëgg a wax teewlootumu bayit yëpp waaye maanaam li muy tekki moom jàpp naa ko mooy dana firi ñaan ragal yàlla jaamu yàlla topp yàlla saxalal yàlla njaam noppi julli taxaw yépp du ko firi waaye loolee dañoo xam ne mooy ci làkku arab wala nag xam-xam fiq moom alqunut mooy ñaan gën a jàng te mu siiw ci ngir imam Malik allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka wa naxla'u laka wa natruka man yakfuruka allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu ilayka nas'a wa naqfidu narju rahmataka wa naqaafu asaabaka aljidda inna asaabaka bilkafirina mulhaq mi ngi noonu kon noonu yi la kon loolu moom mooy xunóot waaye dañoo bëgg nag na jiitu nag sabru ko nga dog koo jàng moo tax mu naa la masmu'in bi sum'in sirran saabiqa ruku'i su na ci yeneen ngir am na ñoo xam ne moom gisuñu loolu ni ngeen dañoo gis ne wala nga xunóot na nga bàyyi ba xew-xew bu rëy am ci jullit yi nga daal leen di ñaanal loolu mooy xunóot ñaan comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax noonu la ko daan defee waaye nag ak lu mën a xew moom lii moom ngëneel la ci ngiru Imam Malik kon mi ngi noonu kon su ko defee kon manes naa yeew foofu ba léegi incha allah ñu songu wa yukrahu du'aa bi arami aw ba'du aw bi ruku'i sami aw wasati al-amdi wasta suruti aw qabla aw da'watul mahsur loolee incha allah lëg lay doon kon lu leeral tuuti ci li nga xam ne doon nañ ko indi tey muy lu aju ci ngëneelal julli tey suñu bind nee na ngëneelal julli mooy yëkkati nga yëkkati sa ñaari loxo ci booy kabar booy tàmbali julli ga booy kabar ihram ba nga yëkkati sa ñaari loxo yooyu loolu ci ngëneeli julli la bokk ndaka noonu itam wax rabbana walaka alhamdu ci ngëneeli la bokk kan moo ka ci kan si wal imam mooy ku du imam mooy kon ku ñuy jiite mooy ku topp ci imam moo koy wax imam nag bëgguñu mu di ko wax kon loola ci ngëneelal julli la bokk ndaka noonu aminu maamuum ci ngëneelal julli la bokk waaye nag jërul amin bay jaayu déedéet bu dee ci ngir Maalik moom bëgguñu ngay jaayu amin ba jeng déedéet amin rek akay mutlaqan nag moo am lu ma la doon nag julli yelo gaa gu biral gaa ca yam waaye ci kan ba tey ilimaan moom dañoo bëgg bu dee yelo mu di ko wax waaye nag waxuñu bu dee biral waaye nag bu dee yelo mën naa wax amin sopp nañ ko ci imaam naka noonu itam bokk na ci ngëneel julli mooy su ilimaan di yelaw yow maa moom nga jàng loolu bokk sopp nañ ko ci ngëneelal julli naka noonu itam rukuu maanaam rukuu la ñu fay jàng sopp nañ ko ci ngëneel julli mooy subhaana rabbikal azim wa bihamdihi bu dee ca sujjóot ba subhaana rabbikal aala moom itam bu ci nekk ñetti yoon loolu ci luñ sopp julli la bokk guddaay ba guddal njàngum suuba mu tisbaar ga loolu ci ngëneel julli la bokk nekk noonu itam gee digg doomu ci ngëneel julli la bokk takkusaan ak timis nga gàttal ko ci ngëneel julli la bokk ndaka noonu itam rakka bu njëkk ba gën a gudd bu ñaareel ba loolu ci ngëneeli julli la bokk ndaka noonu itam toogaay bu njëkk bi toogaay bu mujj ba gën koo gudd kon toogaay bu mujj ba mooy gën a gudd bu njëkk bi loolu ci ngëneeli julli la bokk ndaka noonu itam maanaam soo amee ñaari rakka maanaam ba mu teel sax daa wax ba pare ni mukabbiran inda suru'i muttasil maanaam loolu mooy booy jëf yi ngay jëf tey sooy rukon yi nga kabar fa wax allahu akbar maanaam booy rukon yi wax allahu akbar loolu ci ngëneelu julli la bokk sooy siggi wax rabbana walakal hamd loolu wax naa ko ci ngëneelu julli la bokk waaye sooy sujjooti nga wax allahu akbar ci ngëneelu julli la bokk waaye nag loolu soo ko defee ba am ñaari rakka war a faa tuxoo jëm ci bu ñetteel ba loolu da ngay bàyyi ba simpee ko boom la lay wax naan ila minis na tay ne ata yastaqil kooku da ko tee settee daa wax ne da ngay bàyyi ba taxaw jonn door a wax allahu akbar ñu bari dañ ciy juum ñu bari dañuy toog ci toogaay ba taaye jógaale allahu akbar ja maanaam bi ngay sempee ko da nga wax allahu akbar déedéet da nga war a bàyyi ba sempee ko ba taxaw ba sa cëri maase nga wax allahu akbar ok
boofu laa la wax noonu mi ngi noonu kon loolu ci ngëneeli julli la bokk. xunóot moom itam wax naa ko sànq ne ci ngëneeli julli la bokk. yaa ngi koy defee ci rakkaa bu mujj ci jullik suba su la faatee nag man ngaa bu siggee ci rukon bi nga def ko foofu daal di rot dem su jooti loolu lañ leen di woon tey de kon bu leeree loolu moo neex suñu borom. lu ci manqué nag ci ndongo lii ko doon wax la ngeen jubbantil ko te jéggal ko man ñuy tubal yàlla bu baax a baax a baax di jéggalu borom xam-xam yi. yal nañ suñu borom defal nu fekkee waat ko nu yàgg ko teewe mooy alxames bu jot rek ñu mën di indi su ko defee ñi nga xam ni tamit dañoo tawat way tawat yi saa borom fëgg seen bopp saafara leen tawat ji nga xam ni tamit moo lëmbee réew mi yal na yàlla saafara ko yal na yàlla jëleel nu ko fi ñi nga xam jot na leen dalit yal na yàlla saafareel ñeccee faatu diw jilit yal na yàlla yërëm leen yal na yàlla yërëm way dawlu ya su ko defee nu waaj comme ni ko sëñ bi waxee wuyu ju sëriñ Muntaqa waajal xasida ya digg naa Gana Messere di dànkaafu ñi nga xam ni moom photo wu rek lan fa nekk si nap waaw loolu moom man na tege ci suuf su ko defee ñu xam ni sëñ bi woote gi mu woote ñu sellal ko ñu def ko defin wu sell akay loolu mooy tax mu amal nu njariñ loolu mooy tax mu amal nu njariñ bu dee bu ñu yeggee rek ñi féetewoo alxuraan ja ñu féetewoo alxuraan ja xasida ya waaw njàngum xasida ma akay ñi kuréel di kuréel ñi daaj muy jóg di daaj ñi riim di riim akay noonu daal lañ ko bëggee yàlla na yàlla omat ñëpp rek yóbbu leen ci jàmm delloo si waat leen ci jàmm ak Cheikhul Khadim kon ñu ngi jéggulu baax a baax ñu yeew foofu wa in yuridu lil islaha mastataatuma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu